Big Mola the King aka Polyvalent borom Valent Sénégal au right nigga kaay what's up Polyvalent mooy mënee fu ne di valant di yor fu ne di xool fu ko neex rek gaañ mu jaar la fa taleem gaañ loolu foofu non actuellement nii maa ngi préparé benn single boo xam ne buñ génn la premier weer bi ñu nekk nii bii ñuy tugg waaw son bu dóob son boo xam ne nii son boo am xel son boo xam ne pour bopp la son boo xam ne pour lépp la waaw jëriñ la quoi du clash du dara loo xam ne day tegu si kaw tali bi quoi loolu lay waajal incha allah le premier na ko waa Kër Massar yëpp xaar yaan mu ngi ñëw na dal si kaw ñëpp tem la rek xam nga aduna sóoraale ëllëg la tudd son bi mu ngi tudd sóoraale ëllëg aduna dafa gudd tànk waaw ndax dafa am yu fi jotoon am yëpp moo tax ma def son boobu quoi tey Sadio Mané xew fàttalikul Elas 2002 am at xam boo ci sàqu fexeel doon sëriñam tey nit ñi tey garabam tey nit tey posonam wërsëg alal la taawloo teg ci nguur teg ci ndimbalu yàlla dëggu takk ndigg dégg ndigal di jëf sàmmal sa mbootee te bul génn gétt gi maam nit ku nekk war nga sàmm sa famille te bañ a génn gétt gi quoi loolu cax la quoi am na yeneen yu tóob nag yu garaaw yu ci nekk yu ci biir waaye yooyu après la le premier lañ koy déglu quoi non dip benn paf lañ am rek paf bu sew lañ am dañoo dajale suñu alal fii dem ci benn concert mu xaj ñu concert bi tegal ñu lu métti ci concert bi ba pare te am na yeneen ak yeneen quoi après moom rap olof moom moo ko yóbbu tey en top tey fu mu toll tey muy classe waa rap olof nee na rap olof day suulu ni terre te moom terre bi mu ngi daw xam nga yooyu tamit day indi ay yeneen conséquences quoi te moom rap olof moom dafa rap olof ba gars yi kontaan ci moom nag dip li muy def nice na waaye mu jékki-jékki dem changé beneen code xas fii après jëlee ñu fii ñun waa Kër Massar ñu dem benn concert xamul lu ñu def ba am suñu xaalis at ñu ne luye suñu taxi ñu dem mu tas suñu yaakaar xeex bi nag jeexagul foofu la jógee li ma koy wax mooy maanaam jàppaleel gars yi rek jàppaleel nit ñi ñu dem quoi ndax àdduna loo gis rek jàppalante la waaw na jël booy ndaw yi may leen sens moo gën waaye ñoom mayuñ kenn sens ñoom seen bopp rek lañ ci nekk ñoom ñëpp a yem leen rek laa ko gisee mooy dafa nërmeelu rek dafa nërmeelu waaw léegi rap Galsen moom dañ ko jàppee benn Balla Gaye benn Modou Lo xam nga benn Eumeu Sène benn Bombardier àdduna du noonu gars yi mën ñoo jël benn Dip Doundou Guiss benn Akhlou Brick wala benn One Lyrical wala benn Ngaaka Blindé ñooñu dañoo moomul game bi nañ yaatal booy si suuf booy mën a génn loolu rek laa gisee rap Galsen doxul. loo gisee rap Kër Massar maanaam Kër Massar benn affaire nag moom moo fi nekk waaw dox na nag talent yaa ngi fi fees del mu ngi dox xol yaa ngi commencé booloo nag surtout at man sax mu ngi commencé indi nit ñi xam nga mu ngi commencé adhéré artiste ba artiste yi commencé jubóo waaye ñun ñëpp xamante wuñu waaye comme ak man mën na indi leneen lu gën a garaaw xam naa incha allah te ñu ngi koy waaye nag rabu Kër Massar moom nañ waxante dëgg rek doxul de waaw doxul ndax presque ki ñu war a jàppale pour mu dem kooku la ñuy gasal ay kàmb ak ay affaires yooyu nag moom na fi jeex. ki war a jàppale bari na waaw sampe yaa ngi fi raa mbalax man la day teg lu nice lil salaam kenn dàqu ko loo fii si àdduna fii ci Sénégal laa mën a wax sax waaw flow baa ngi ci moom jàpp baa ngi ci moom release bi waaw mais nañu waxante dëgg amul soxor maanaam nit su mënee benn affaire nag naan ko lii la mën lil salaam dafa mën li muy def kenn mënu si dara raa foo réel dafa mën li muy def kenn mënu si dara zo bit dafa mën li muy def kenn mënu si dara Polyvalent Sénégal dafa mën li muy def da ngay dëkk si benn famille war a amoo ñu gis sa yoonu tekki comme lu bas cuun woyoon son boobu nee na da ngay wër liggéey ñu lay liggéey xam nga loolu day indi beneen conséquence loolu moo tax da ngay dem ba mu yaay da ngay ñeeñ ñi xam nga ñeeñ ñi luy saalu wax ñeeñ ñi da ngay dem ba da ngay ñeeñ ñi sax yow dootoo bëgg a dee dund sax yow dee ci gaal yi sax moom moo gën sax mu kii quoi loolu moo tax mu duggoon ci gaal yi waaw waaye nag ñibbisi naa maa ngi fi léegi nañ leen bàyyi ñu liggéey waaw ay xale yu ndaw lañ yaru nañ tey nañ xamagum ne gis nañ daal benn repère boo xam ne nice na lool trop nañ leen bàyyi rek ñu liggéey waaw ndax président mënul ñëw benn 6 mois wala benn 4 mois defar dëkk loolu mënul nekk foog ñu bàyyi leen 1 an ñu liggéey mu nice waaw léegi suñu leen bàyyi leen ñu liggéey 1 an nag gisuñu résultat nag ñu doog a xool nag ñu kii waaye nag nañ leen bàyyi ñu liggéey loolu daal gouvernement bi des daal loolu laa ko nañ leen bàyyi daal ñu liggéey ñëwaat naa ci game bi maa ngi waat nii toog naa ñaari at yoo xam ne génnewuma benn son ay sama son yu yàgg rek lay partagé waat gars yi léegi nag ñëwaat naa nag waaw mën naa indil lu ne nag waaw sama carrière actuellement nii waaw bëgg naa ne ku ma jàppale bëgg naa ne ku ñu jàppale waaw bëgg naa ku ñu jàppale ku ñu teg loxo waaw Kër Massar su ngeen bëggee tey culture bi génn fii ñëpp déglu mu ngi fi talent yaa ngi fi fees del
barki yaa Rasulullah gars yi nekk ci kaw kenn mënuñu ku ma tegal kaamil fii ma waat ko ci leeru alxuraan ñun fii ñun talent yi nekk Kër Massar amul benn talent bu ko mën waaw pare naa nag pour ñëw rajaxe fépp buntu bu tëju ñu sarandeen bëri jàmm bëri problème wërte fëkk yaag sa projet yaag sa projet so deman feneen damay trophée indi lu tar damay kare fall fokk ki yor ci ko kakataar dama mën a rap macha allah kaar et sukki aka sukki benn baar ma ju seen papa ni nga toog leen mootu si ñëw du tàggu kenn booy pare leen polyvalent du keneen non du keneen yaag sa problème dama trophée damay coffre fay rangale maa ne di contèche pow daal lay conseillé artistes yu ndaw yi nekk Kër Massar rek muy nekk fépp fu mu mën a doon artiste il faut nga am foo jàppandu su biir doxul nga nekk si leneen waaw waaye bu ngeen jël rek yaakaar na rabu kese la góorgóorlu leen ngeen jëm a wut métier di ko boole waale ak affaire bi day tane quoi waaw ndax day dem ba mu yàgg day indi ay siisu wala mu indi ay affaires yoo xam ne moom moo indi coow yi xuloo yi yëpp moom moo koy indi nit soo amul lii rek demal wuti lee te nag mu leew la nag donc moom mooy maanaam ñun sénégalais yi ñun ñëpp nañ bokk ndey ñu bokk bàyyi xam nga ñun ñëpp dañuy dee rek dañuy gas fii benn pax fii benn semaine wala 2 semaines gars yi fàtte la kon fii jarul dara ñu ci iñaanee nit di fi soxore nit suñ xamee nit kii moo war a dem wala kii nañ ko jàppale mu dem moo gën ñu bàyyi iñaan gi jalousie bu nekk suñu yaram yi ñu jéem ko dindi sànni na le te jéem a liggéey waaw man polyvalent yi ñëpp laa yéene jàmm man ku mën a yéene naa la lu bon yàlla na këpp sama kaw man yéenewuma kenn lu bon ñëpp su ma sañoon ñëppay tekki ba xam ne kenn du ñaan kenn waaye nag dama dul yàlla waaw loolu daal mooy sama dernier mot nañ bokk ndey ñu bokk baay ñu ñëpp ñoo bokk fii si aduna bi dañ fiy jóge waat rek am na ñeneen ñu fi war a ñëwaat xalaat leen loolu bu baax moo gën yu bon yeeg yu ñaaw yi nañ ko teg na leen ñun ay sénégalais lañ ñun duñ ay indien wala ay malien wala ay yeneen ak yeneen waaw